asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu yéen mbokki julit yéen mbokki taalibi seen xarit seen soppe sëriñ Issa Diop moom sëriñ Abdou Khadir moom sëriñ Abdou Salam moom sëñ Galas Mbàkke moom sëñ Moodu borom xayra fii ci rajo Bawal Média 88.5 ci xale bi jóge ko Mbàkke jëm dëkku Seexul Xadim tey nag ma toog ak génn kilifa gu mag fii ci Tawfekh sëriñ Modou Diop Baye Serigne Diop mi nga xam ne ñëpp xam nañ ko ci faj mu leer moo xam ne mi moom lay faj muy ndoxu siti ak yeneen yoo xam ne ci wàllu góor Baye Cheikh xam naa dana ci dugg Baye Serigne Diop kon yow yaa ngi fii ci Tawfekh yow nan ngay mën a fajee Baye Cheikh ci li nga xam ne mooy wàllu siti. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki jullit di mbokki taale bi ñu ngi leen di ziar yéen ñëpp macha allah waaw ñi ni fajee li nga xam ne moom mooy ndoxu siti dañ koy def ay traitement par traitement yoo xam da nga koy jël da suba ak ngoon mais bu fekkente ne yaa ngi ko jël si lu mu la solal lu mu la sonal ak lu mu garaaw ci yow su neexee suñu borom bu fekkente ne jëlan ko diirub une semaine incha allahu rabbi di nga taqali ko li nga xam mooy ndoxu siti dañuy faj li nga xam te moom mooy hémorroïde ak ndoxu siti ak tànk yu métti mais Baye Serigne taxawal hémorroïde ñi ma koy laaj dafa bëri Baye Serigne hémorroïde bu génn wala bu génnul wala boo xam ne day naaj ci boobu Baye Serigne boobu dafa garaaw de waaw hémorroïde bi nga xam ne moo nekk ci biir wala hémorroïde bi nga xam ne moom moo nekk ci biir ñaar yëpp dañ koy def traitement ba mu wér ci kàttanu ko suñu borom waaw yëpp dañ koy faj ba mu wér moo xam externe ak interne ñaar yëpp dañ koy faj ba mu wér ci kàttanu ko suñu borom wala mu lay def seere wala muy ballonné sa biir xeet yu mel noonu wala buy nàcc wala mu génn ba nga xam ni dootoo mën a dem toilette garab yi ñu lay jox boo ko jëfandikoo incha allahu rabbi ci diir bu gàtt day daal deñ mais Baye Serigne ndoxu siti bu fekkee ne day génn seram dem bay xasan nga xam ne dalay sonal bu boobaa maanaam traitement bi day yàgg wala du yàgg de traitement bi du yàgg bu fekkante ne yaa ngi jël traitement bi ci diir une semaine incha allahu rabbi da nga commencé di gis résultat bu neexee suñu borom waaw noonu lay demee mais Baye Serigne sa numéro téléphone mën naa koo am 77 la 110 18 91 wala 76 648 36 30 yéen ñiy bind déglu leen Baye Serigne jëlaatal Baye Serigne bu ko defee kiy bind na jël big te bind ak fooyam 77 110 18 91 wala 76 648 36 30 wala ak tamit góor goo xam tamit dafay gaaw a yegg wala góor goo xam dafa néew kàttan tamit dañ koy faj ba mu wér waaw góor gu tale nag góor gu tale complètement mënatul dara tamit am naan ay bitéel yoo xam bu fekkante ne yaa ngi ko jël demi-casse 8 soo ndekki demi-casse 8 soo reeree ci kàttan ko sunu di nga amaat sa ngóora 100% incha allahu rabbi ak góor goo xam day gaaw a yegg simila saali rek mu bëgg ci pare am nañ benn produit boo xam bu fekkante yaa ngi koy diw sa bopp awra ci kàttan ko sunu di nga tàqali ko li nga xam ne mooy gaaw a yegg waaw Baye Serigne waaye bokkut ci ñi nga xam ne nag yow da ngay ñëw ñaanal nit pour mu juboo ak moom yooyu bokku ci wala yooyu am na ci déedéet man nag du ma def wàllum ñaaw wàllum médecine traditionnelle moom laay def médecine traditionnelle daal moom rek waaw wàllum faj kese lu mel ni ay bopp ak yu métti ay biir yu métti ay ndigg yu métti tànk yu métti bëri yu lëndëm wala ngay gaaw a sonn wala ngay manqué appétit wala jigéen boo xam day jeex rek ca doo xam lu koy jeexal wala ay fibrom kyste wala jigéen joo xam dafa të am doom comme par exemple dafa sëylu yàgg mënul am doom wala su ëmb di yàqu xeet yu mel ne yooyu leen def ay traitement ay xeet ndox siti comme sànq ni ma ko waxee ay xeeti yax yoo xam day faral di métti wala manquement calcium am na garab yoo xam day faj tamit li nga xam ne mooy ballonnement ak yaram boo xam ni day faral di xasan bu yuuxu bi nag waaw biir buy yuuxu di def ballonnement di def ngelaw am na garab yoo xam bu fekkante ne jël nga ko ci kàttanu Sunu Boroom nga tàqali ko li nga xam mooy ballonnement ak biir buy yuuxu wala ki nga xam day génn ngelaw di génn ngelaw di ngelawal noonu même yooyu tamit am na ay garabam waaw mboolem li nga xam ne mooy dal doomu adama nerf sciatique am nañ ci ay frotté yu am solo yoo xam bu fekkante yaa ngi ko jëfandikoo di nga tàqali ko li nga xam mooy nerf sciatique am nañ tamit garab boo xam ni su fekkante ne yaa ngi koy jël da nga am sentiment see soxna am na yoo xam du am envie sëy waaw kay waaw loolu laa la bëggoon laaj Baye Serigne mu mel ni maanaam yokku maanaam koo xam ne tey dafa néew kattan waaw dafa néew kattan lu mel ni comme par exemple xelam sax du nekk ci soxnaam pour mën a sëy ak moom am nañ ci ay traitement yoo xam bu fekkante ne yaa ngi koy jël da nga am envie ci day dëgëral tamit li nga xam ne mooy sa awra waaw gaaw a yegg tamit am nañ ci ay garab yoo xam bu fekkee yaa ngi koy jëfandikoo gaaw a yegg moom day dañ ci yow complètement Baye Serigne numéro bi 77 la 110 18 91 wala 76 648 36 30 su fekkante ne war nga ci numéro yooyu foo mën a nekk ci àdduna ak bitim réew foo mën a nekk incha allahu rabbi am nañ ay ndaw yoo xam dinañ ko mën a indi ba ci yow incha allah whatsapp yi am na whatsapp waaw numéro orange bi am na whatsapp 110 18 91 77 kon kii bind mën nga bind rek Baye Serigne joxaat la numéro mooy numéro whatsapp bi waaw 77 110 18 91 wala 76 648 36 30 su góor goo xam moom day bu yeggee ci soxnaam rek day daal di mën a daanu day daanu comme par exemple noonu am na produit day gaaw a wàcc daal waaye day gaaw a wàcc am na produit yoo xam bu fekkante ne yaa ngi ko jël ci suba gi avant nga am ak rapport si soxna lu toog juróom-ñaari waxtu ci kàttanu Sunu Boroom boo ko diwee ci bopp awra bi loolu moom day tàqalikoo ak yow ñi nga xam tamit dañu bëgg a jaayiwaat ay sëriñ lan wala ñi nga xam dana am ay connaissance am nañ ay garab yoo xam dañ ko def prix en gros ak prix détail ñi nga xam dañu jël pour jaayiwaat tamit am na fi waaw
waaw léegi Baye Serigne mu mel ni xam nga rajo Bawal Média fi la mbir mi leer rek mooy rajo askan wi mais xam nga ne rajo Bawal Média nag ñëpp a ngi koy déglu Baye Serigne te yow xam nañ ne yow borom xam-xam nga tout tànk nga mais ku ñëw fekk la fii wax dëgg yàlla dana xam ne borom xam-xam nga te am nañ doomi aadama yoo xam ne wax nañ ci ay profil yu leer naññ yoo xam ne incha allahu rabbi dimanche bu neexee yàlla dañ la àndaat ak yow ci rajo Bawal Média 88.5 pour ñu gën a xam kan mooy Baye Serigne fajkatu cosaan Baye Serigne nag bokkut ak Serigne yi nga xam ne dañuy tappale lu wér nga yor Baye Serigne wala ak di dóor déedéet man duma genre yooyu man li ma lay jox moom bu fekkente ne yaa ngi ko jëfandikoo tey ci kàttanu suñu borom soo xëyee di nga ma wax ne am nga résultat waaw Baye Serigne xam-xam bi foo ko jàngee wala dalaa dikkal wala da nga koo jëlee ci maam yi wala ci cosaan suñu maam nag ak suñu baay ñun ñëpp moom wàllum xam-xam wàllum sunguf wàllum ren moom ñooñu moom ci la fekk baax wax dëgg yàlla waaw bu dee ci taw feex la rek ku bëgg a seet ci Baye Serigne fan nga mën a jaar pour mën a agsi ci Baye Serigne waaw bu fekkente ne yaa ngi ñëw numéro 3 bi ngay jël mu wàcc la ba ci penc mi incha allah rabbi wala soo wootee suñu numéro incha allah 77 110 18 91 dina la tegtal ba ci kër gi maanaam boo ñëwee ci arrêté taay daal da ngay laajte yoon bi jëm école ya soo ñëwee ba romb école yi rek boo laajtee Baye Serigne rek dañ la fa ñëw waaw Baye Serigne nag daf xam naa day door a ñëw fii ndax am na beneen côté leen waaye nag Baye Serigne xam naa ne vraiment mel na ne yëf yi nag mi ngi dox Baye Serigne incha allah wala macha allah wax dëgg yàlla moom mi ngi taw feex bu baax a baax moom wax dëgg yàlla waaw parce que nit ñi tamit ñi ci gis seen bopp ca garab bu baax moom mooy jaay boppam waaw garab gi ma yor daal wóor na ne ma ñi mën naa ko jox ku ne moom ci di nga am résultat mais koo xam ne kii nag day am doom day toog mënut a am doom wala indisposé am réglé wut est-ce que loolu yaa ngi koy fa waaw koo xam régalam dafa tëju lu toll ci 2 at wala 3 at wala ay weer bu fekkante ni jël na garab yi ci kàttanu suñu borom dina gis règle ni mu ko daan gisee incha allahu rabbi bu fekkante ni tamit koo xam ni day sëy lu yàgg du mën a am doom wala bu ëmb day yàqu tamit am na garab yoo xam bu fekkante ni mi ngi ko jëfandikoo dina am ëmb bu normal incha allahu rabbi waaw ci kàttanu suñu borom jërëjëf jëf ñoo ngi woon nag fii ci Baye Serigne ci taw feex mu nekk borom xam-xam bu sell nekk tout tànk mais vraiment ko Baye Serigne boo ñëwee ba ci moom da nga xam ne lu leer naññ la yor képp koo xam ne nag lii mu lay wax nii bëgg nga ko jëfandikoo la numéro am yooyu nga jot ci boo si jotee dana la wax li nga xam ne mooy traitement bi ak li mu koy jëlee su boobaa dana la leeral li nga xam ne moom nga koy jëlee dana koy ànd ak yow ba nga gis sa bopp loolu nag ci Baye Serigne rek la amee ci rajo Bawal Média 88.5 lay tàngi incha allah Baye Serigne dimanche incha allah rabbi bu neexee yàlla danañ ànd ak Baye Serigne ci rajo Bawal Média bu ko defee danañ ko gën a yaatal bu baax ba ngeen déglu waxtu ak heure ba ak temps ba kon Baye Serigne looy tàggatoo waaw kon di nuyu ñëpp ak di santaan ñëpp rek waaw di wax ni képp ku nga xam ne am nga wéré di daal mu sonal la trop muy ay yàq ay tànk ak ay métti biir émorique ci kàttanu nag suñu borom soo wootee suñu numéro yooyu foo mën a nekk tamit boo même boo mënut a déplacé den yebal ay ndaw ñu indi la ko ba fi nga nekk incha allah nga fayal leen seen transport moo xam fu ngeen mën a nekk ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaan Baye Serigne ndax am na garab yi foo xam ne yaa ngi ko fay placé wala ci kër gi rek lay doon waa ci kër gi rek ak ko woote rek incha allahu rabbi waaw am nga ndaw yoo xam ne daal boo leen wooye ak foo mën a nekk ñu fekk la fa waaw foo mën a nekk incha allahu rabbi dinañ la fa fekk bu neexee suñu borom kon jërëjëf ñu ngi woon fii ci taw feex ci kay Baye Serigne macha allah wax dëgg yàlla mooy gone mais borom xam-xam la te yaru te boo ñëwee rek Baye Serigne nag garab yi waroon naa ko gisaale nag Baye Serigne nag waaw moo mel nii su ko defee garab yi waaw indil ma garab yi ma xool waaw Baye Serigne mu mel ne garab bii ma téye bii mu lu muy faj Baye Serigne bii waaw bu dee bii waaw mooy pomade bi nga xam ne moom mooy sunguf lay doon mais dañ koy diw ci boppu awra waaw ki koy jëfandikoo nag subegal koy jëfandikoo li nga xam ne moom lay dindi mooy gaaw a yegg ak infection góor ci boppam maanaam jigéen da koy wàll day dindi tam gaaw a yegg dafa amaal tamit nopp day boole ay diggante ba mu gën a dëgër moom garab gi mais nag kenn du ko naan waaw garab da nga koy diw ci bopp awra bi soo amee 3 waxtu nga daal koy raxas waaye garab gu doy waar gu yéemal goo xam ne lu ko gën a nattale ci garab bi man gisuma ko nga xam ne daal moom doo ko àgg soxna maanaam boo ko diwee rek ci sens rek bu demee ay minutes rek da nga koy raxas waaw ci boo xëy suba teel nga koy def wala boo bàyyee ba 5 heures ci ngoon nga daal ko ciy diw su amee 3 waxtu nga daal koy raxasaat ba mu seet wicc waaw bu fekkente ne ànd nga sa soxna moom ci kàttanu suñu moom ni ko certifié façon certifié boo xam moom musu koo am ci yow ba pare tamit day gën a dëgëre seen diggante ba mu gën a dëgër ndax tamit dafa amaale noob am na solo macha allah day jubale ay diggante parce que jox naa ko ay nit ba tàyyi seen soxna xëy may leen 100 000 francs dëgg la moom garab gi loolu wér na ndax dégg naa ko léegi wallahi am lancé ko wax loolu waaw kay bu ngi noonu ak it tamit garab gi ci boppam jox naa ko nit ci Dakar côté cité Cheikh Anta Diop wallahi lancim soxnaam xëy dem marché xotti ko jesneer boo xam ne moom la tabaski ren ji nga xam ne ay diggante moom li ci suude wa ak li ma leen ci boole ci diggante kenn xamul mu toll kon ñu ñëw ci biir garab gi efficace la voilà bu dee bii nii moom lañ defaree li nga xam mooy saab-saab garab la boo xam ne day faj bopp bi métti day faj tamit moo dëkkër xol boo xam day far di métti ak hémorroïde bi nekk ci biir hémorroïde bi nekk ci biti voilà day faj tamit digg li métti jàppaloo si ak tension bu normal voilà bii nag sëñ bu dee bii
spécial ulcère ulcère lay faj ok ak asma ak ak asma enzyme ak xol boo xam day faral di métti waaw garab gu yéemale day faj tamit sofe bii nag bàyyi sëriñ mu gaaw bii mooy jigéen ñi nga xam seen règle yi day tëju lu yàgg-yàgg du mën a ubbeeku ok spécial pour femme la waaw jigéen ñi nga xam dañuy gis règle muy metti wala seen règle tëju duñ mën a tee gis règle normal moom moo ko tax a jóg wala perte balance xeet yu mel noonu moo ko tax a jóg waaw d'accord bàyyi sëriñ su fekkente ne bii la mooy jigéen ñi nga xam dañuy sëy duñ am plaisir duñ am bànneex wala seen kanam du tooy wala góor ñi nga xam tamit dañuy sëy duñ am yëg-yëg ci li nga xam moom la ñuy def garab gi loolu moo ko tax a jóg ak jigéen ñi nga xam ni comme par exemple seen yaram day commencé di daw duñ am fes daal duñ am waaw boo bëggee bi yokk sa fes daal waaw xeet yu mel noonu am na solo waaw moom macha allah macha allah waaw efficace na trop daal ci wàllu lay bil bu ko jëlee daal day daal di jonk macha allah te tamit da koy dool deret bi spécial estomac la estomac daal moo ko tax a jóg waaw estomac moom dafa xew léegi nag waaw macha allah estomac rek lay faj moom macha allah jërëjëf bàyyi sëriñ bii nag bu dee bii diabète lay faj ak cancer ak li nga xam ni mooy tension boo xam dafa normalul moom tamit ñu ngi ko defaree li nga xam mooy saab-saab day leer tamit ay bët day din tamit tux ñi nga xam dañuy tux ci bëgg koo bàyyi su fekkee dañ koy jëfandikoo dañ koy bàyyi day raxas rein day faj li nga xam ni mooy bopp bi métti moom tamit day dindi li nga xam ne mooy seere waaw macha allah jërëjëf Baye Serigne am na solo bii nag waaw bu dee bii spécial garab la boo xam ni li nga xam moo ko tax a jóg mooy sinusite yaaf xeeti yaaf daal ak li nga xam ne mooy cataracte ak gis-gis boo xam day faral di fulu day fajale estomac day faj moom perte blanche day faj kyste ak fibrome waaw da koy faj macha allah moom tamit day fajal li nga xam ni mooy paludisme bii nag Baye Serigne am na solo bi tamit spécial estomac la moom tamit mook bee ñoo yàpp ñoo bokk rek estomac lay faj kon bii nag bi tamit ñi nga xam dañuy jël traitement hémorroïde dañ koy jëlaala waaw dafa efficace trop ci wàllu hémorroïde boo xam dafa solo nit ñi nga xam ne daal yow yaa koy traité ba mu dañ waaw ñoo koy traité ba mu wér complètement jërëjëf Baye Serigne boobu nag bu dee bi spécial hémorroïde bi nga xam ni dafa nekk ci biir wala hémorroïde boo xam dafa nekk ci biti waaw kay voilà nga xam ne day génn waaw day génn wala muy nàcc wala muy gonfale noonu doo mën a dem toilette loolu moo ko tax a jóg wala góor goo xam dafa dem ba mën a dara ci loolu lépp hémorroïde moo koy def hémorroïde mën na la téye mën na la jàpp tamit di métti sa biir mën na la taayelloo mën na la indi yeneen problème day dindi tamit ballonnement biir buy yuuxu wala biir buy sol ngelaw xeet yu mel noonu jërëjëf Baye Serigne bii nag bu dee bii mooy li nga xam ne mooy ndoxu siti ndoxu siti kese moo ko tax a jóg waaw ndoxu siti nag bu la jàppee day def sa yaram nii comme mu mel ne ay góom wala mu mel ne ay picc ay heure ay xeet yu mel noonu wala mu di def mbooyaan wala mën na dem tamit ba tëlale wala moom ndoxu siti garab gi da ci efficace trop macha allah day faj tamit bañ buy métti mais bañ tamit lu métti métti wala lu mu neewi garab gi boo ko jëlee ci guddi gi ba soo xëyee day rees incha allah voilà ok bii nag noonu la fa demee voilà bii moom la liggéey li nga xam ne mooy naajo moom mooy faj li nga xam ne mooy prostate day faj tamit faiblesse sexuelle day yokk ndoxu góor mais loolu bëri na nag léegi waaw trop sax trop da nga koy faj carrément da koy faj carrément ba loolu démb rek am na ñu ma ko ciy jàmbat wallaahi lancim da nga koy faj ba mu wér waaw day dolli tamit ndoxu góor wala ndoxu góor goo xam dafa oyof ba mënul ëmbal soxnaam da koy faj waaw tuur ndox da ciy fere waaw tuur ndox bu bëri wala bu jegee wala muy tàng wala muy metti loolu infection urinaire da koy def léegi garab gi da koy faj day faj tamit om yu métti dafa am tamit calcium voilà macha allah moom li mu faj lépp bëri na suñ ko doon lim fii ba suba du jeex jërëjëf Baye Serigne mu mel ni bii nag bu dee bii ulcère lay faj ak asma ak enzyme loolu moo ko tax a jóg ak xol boo xam day faral di métti macha allah ak sofe voilà loolu moom Baye Serigne bii moom moo nekkaan ni rek moom mooy naajo ba tey kon Baye Serigne lii daal am na solo garab yi ma fi gis daal wax dëgg yàlla am ay qualité la waaw boobu biir waaw boobu la ñuy defaree li nga xam ne mooy lem pire boobu koo xam daa dem ba mënatul boppam yëgatul dara amul sentiment buy sëy du am sentiment waaw dafa faj ba mu dañ wallahi lazim du am sentiment buy sëy wala awraam du mën a dëgër wala mu gaaw a yegg am na ay garab yoo xam bu fekkante yaa ngi koy jëfandikoo suba ngoon ci kàttanu suñu borom nga tàqali ko ak moom mais nag da ngay jël traitement waaw di ñaan suñu borom defe ñëpp jàmm rek loolu la ñuy tàggatoo ak ñëpp di ñaan Serigne Cheikh Ndigal Fall waaw taalibe Maam Cheikh Ibrahima Fall la waaw jërëjëf Baye Serigne numéro bi 77 110 18 91 wala 76 648 36 30 77 110 18 91 am na WhatsApp képp ku nu woo jotuñu bu fekkante ne bàyyi na message incha allahu rabbi dina mën a jot 76 648 36 30 boobu tigoo bi la moom tamit am na WhatsApp macha allah kon nag jërë ngeen jëf mi ngi noonu képp ku bëgg ci lii nga xam ne moom lay faj lu wér daal moo fi nekk bokkut ci koo xam ne day làmbatu képp ku bëgg a faju boo ñëwee ci Baye Serigne daan la faj ba nga wér peng saa bu la joxee garab gisoo ci dara lu la leer ñëwul mu delloo la xaar ndax li muy def moom ñeme na ko lool kon jërë ngeen jëf rek seen rajo Baol Média 88.5 àndoon ak Baye Serigne fii ci Tawfekh wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu